alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala ayni irrahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati ayni alhaqi allati tatajalla minha urushu alhaqaiqi ayni almaarif alaqwam alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa baraati alhaqi bilhaqi الكنز الأعظم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضى الله تعالى عن شيخي وحبيبي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله كلام قديم لا يمل سماعه كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي ينوي الخليفة الحمد الكبير سيكون يوني سيو كليفة الحمد الأمين يتاو ngi teewam ñun xàqan ndax itam mooy kilifa yi jotaay bi yu bokk doon toog ak moom fii ñu ngi toog ak moom itam ba léegi ñu koy nuyu ñu mbooloo mi yëpp ñu itam ahbaabu Cheikh Tijaani wa ahbaabu Cheikh Ibrahim nag Oustaz Taha daf ma woo ñaari semaine ci gannaaw mu ne ma suñu guddi gi wala muy laylatul katmiya bi dafa jot te dañu la ci doon sant conférence waxtu bi xad na léegi daal loo préparé rek baax na sànq mooy wax ak xalifa Cheikh Ahmed Tidiane suñu waajur ma ne ko bu ñu gënee nekk ndaw yi mu ñuy jaabantaloo diggante Taysir ak Medina bu ñu ñëwaan daf ma daan booleeg ci jaani Soudanais muy nekkoon bëkk néegam nga demal ci sa baay diw demal ci sa tooma demal ci Cerno ñu ñaanal la bala ngaa dellu Taysir mu ñëwaan Cerno ñaan ci bopp bi après am benn yet bu mu may jox ma laal ko la dem gone lañ ay xuruuf lañ ci bindoon léegi xuruuf yooyu lan la danañ la waxtaanal tey Taha Oustaz Taha waxtaan bu xóot tey bu fekkee ne pare nga zikrullahi maanaam xuruuf yooyu lan la ak da nga wax sànq ne qadamaaya ala raqabati kulli waliyin lillahi min ladun aadama ila nafxi fi suur yi qadamaaya dañ ko laajoon bàyyi ma jub mu desir mu ne mooy qadamuhu fi shariati wa qadamuhu fi lxaqiqa neexee nga ne qadamuhu ci xatmiyatu mashrab muhammadi xaqiqa almuhammadiya moo koy tëbb mashrab ahmadi kooku muy katmiya foofu da nga naan fee maaliyati li kulli mutaarida min albuxuuri wal awaani muy xatmiya katmiya bul wax dara ndax mashrab la boo xam ne kenn xamul kooku mooy itaa gi ma lay jox yow nag yaa ko moom ustaas maanaam waxtaan wi yëpp nag laa koy may waxtaan wi nag mooy dañuy am ussu gi mooy dañ koy taxawal mu am fondation bi pour nga xam xuruuf yooyu car na ta bind ci yet bi dañ koo bind ci yet bi wala dañ koo bind ci xol bi noonu dañ koy bind ci xol bi ba pare soog a mën a ñëw nag ñu bind ko ci yet wi mën a ñëw nag naa ne tawakkaw alayha wa shubha ala ghalami kon dañ koy bind ci xol bi njëkk pour nga bind ko ci xol bi il faut que di nga def lan mooy di nga def li ñuy wax zikrullahi wala kon maana zikru dañu am tey luy zikrullahi suñu ñëwee ñu am zikru bil lisaani
bu la neexee bu fekkee ne temps bi maye na ma may la zikru bil qalbi temps bi maye ma may la zikru ruuxi muy zikru sirri ma tëj léegi ñu ne zikrullahi loolu ñu ñaas ci xuruf yooyu ñu ñaas dañ koy ñaas ci xol bi njëkk yonent bi dañ ko laaj ne ko waaw lan mooy zikru mu ne mooy julli yàlla ne wa aqimi salaata li zikri ñu ne kon zikrullahi ñu ne day mooy julli bu nekkee ci julli rek dañu zikkar nga ñu laajaat ñu ne waaw moom lan mooy zikru ba tey mu ne mooy su fekkee ne yaa ngi sàbbaal muy baqiyatu saalihaat yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuuhu bukratan wa asilan udkuru llaha tudd leen yàlla dikran tudd goo xam ne gu bëri waaw dayoog lu bëri loolu sax xam nga bu la neexee mën nga ne léegi ñun ki nga xam ne mooy mbindeef bu ne laa ilaha illa allah bu ko tuddee 1 milliard ci bés bi bu ñu ne diw moom day def dana jàng ci tahlil ndax Seydi dana daan def ci laa ilaha illa allah Seydi Cheikh Ibrahim dana daan def adadu batxara tayun dégg nga ci bés bi te loolu li yéeme ne boo jëlee batxara tayun mu jox la 100 et quelque te lim bu yéeme la te bëri na ci tahlil kon moom biñ ko laajee bàyyi lan mooy xaddul kasarati naka la kañ lay jaam bi di bëri tudd yàlla ba tudd gi bëri mu ne mooy mu tudd ko te fekk daf koo sopp rek waxte cheikh day nuroog waxi cheikh Abdul Qadir Baaz al Ashhab cheikh Abdul Qadir Jaylaani dañ ko laaj ne ko lan mooy tur yàlla wu mag bi mu ne mooy qul allah wa anta tahaabu waxal allah baatam lafdu jalaale gi waxal allah rek fekk yow yaa ngi ko ragal waaye bàyyi moom def na xaddul kasarati li dégg nga dayoog bëri gi daal mooy amul solo nga def ci téeméer ak ñaari junne ak ñaari million li ci am solo mooy na nga fexe ba li ngay tudd na nga ko sopp kooku mooy azkurullaha zikran kathiran ñu ne wasabbixuuhu ñu ne kon boo ne albaqiyatu saalihaati soo ne subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar yooyu ñoom mooy baqiyatu saalihaat ñu ne bu fekkee ne tudd nga leen loolu mooy zikrullahi mu am ñeneen ñu ne noonu zikrullahi mooy aj boo demee aj rek ñu ne zikrullah Alfayda FM am ñu ne noonu zikrullahi mooy taxaddusu fi diini boo nekkee di waxtaan ci diine comme yi ñu ne zikrullahi la ñu ne noo sa'yu fi risqi boo nekkee di dox duut sa wërsëg ñu ne loolu itam anami zikkar la am ñu ne zikkar moom mooy boo ne astaghfirullah am ñu ne istighfar boo ne astaghfirullah ñu ne zikkar la kon ci gàttal am ñu ne tahlil muy laa ilaha illa allah li gën a wér mooy la Seydi Cheikh wax dana ko sirul akbar wa nurul abhar nee na afdalu dhikri salaatul fatih li gën a baax ci zikkar mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul fatih waaye léegi ñi waxtaan ci tariqa bi ñu ne sifatu zikri suñ ko tuddee lan la ñu ne sifa yi ñaar rekk la mu ne maa nga ne laa ilaha illa allahu wala ñu ne nga ne allahu su fekkee ne da ngay nafyu di isbaat mooy nga ne laa ilaha illa allah ñu ne kooku mu ngay sikkar wala su fekkee ne itam ñu ne yaa ngay tudd kalimal mufrada nga naan allahu ñu ne itam kooku ma ngay sikkar kon sikkar buñ ko tuddee ñaari xanam yi rekk la ñaari xanam yi mooy ñu ne nee nga laa ilaha illa allah wala ñu ne nga ne allah suñu maam Alaaji Abdullahi ca Mufidul Anaam wa Munil al Maram Boubacar al Abar ibnu Ousmane al Agar moom noonu la ko tuddee lu neexee nga seet si yow sant bi Aboubacar al Abar ibnu Ousmane al Agar dafa laaj Maalaaji ne ko waaw Izzuddin ibnu Abdusalaam Izz ibnu Abdusalaam ñu gën koo xamoon ci sultaanul ulama dafa wax ne bu nit ki ne allahu
zikrul kalima al mufrad maanaam allahu boo ko tokkee di ko sikkar moom kese Izz ibn Abdusalaam def na loolu bidaa la allahu boo ko saxalee kooku mu ne bidaa la waaw Abubakar al Abar ibn Usmaan al Agar laaj Abdullah ne ko wax ndax loolu Izz ibn Abdusalaam wax ndax loolu noonu la am déet maa laaj ne ko su fekkee ne day loolu wër na ne Izz ibn Abdusalaam moo ko wax kon dañuy jàpp ne Izz ci ulama zahir la te ulama zahir léeg-léeg ñu wax loo xam ne dina dàqwanteeg sufiyanke yi waaye ne ko daal yàlla moom maa laaj ne ko istidlaalam mooy qul illahu thumma darhum fi xawdihim yal'abuun ne ko kon ismul mufrad moom maa laaj nee na ko ismul mufrad mooy tur yi nga xam ne dégg nga moom zikkar la ca anam la goo xam ne ca anam tudd yàlla la te mooy zikrul muntahi boo ne laa ilaha illa allah yaa nga doon dàq di saxal fii boo ñëwee da nga naan allahu sax ca dégg nga maa laaj na ko bu fekkee ne Izz ibn Abdusalaam moom nee na daal allahu kalima mufrad kenn du ko sikkaree ndax bidaa la mu ne ko moom moo xamut waaye zikrul ismul mufrad kooku mooy xaqiqatu tudd yàlla te mooy xaqiqatu zikrullah léegi loolu mooy tamhiid bi ñu ñëw nag ci léegi jaam bi mu xàmmee diggante li nga xam ne moom lañu anam gi nga xam ne moom la ñu tuddee yàlla moom la ñu sikkare nga am laa ilaha illa allah muy ñaari melokaan yooyu rek maa nga ne laa ilaha illa allahu wala ñu ne nga ne allahu waaye boo demee ci ñenn mag ñi sufiyanke ñu ne laa ilaha illa allahu zikrul mubtadi la ñi nga xam ne seen kiiraay gi dafa taal ñu ne kooku laa ilaha illa allah moom lay wax moom lay tudd su demee ba kiiraaya dañ ñu ne muy tudd nag allah te loolu moom mooy li nga xam ne moom la cheikh nekkee woon ca abi samhuun nekkee ca abi samhuun nekk fa ca jamono di tudd yàlla ci ismul mufrad mu fekkoon am na benn mbokkam muy cheikhu Najjaar fiir wax di doon dikkal cheikh ci mbooloo ak ci xalal ak ci bayra gi cheikh amoon moom xamu ko cheikh Najjaar fiir te xam nga comme kilifa la moom it xamul nu muy def mu jël cheikh Tijaani dugal ko ci ismul qabd tasarruf ci kaw cheikh mu tasarrufee ci kaw cheikh cheikh Tijaani moom toog ab diir lu mu ñaan yàlla du ko nangu mu jaaxle lool xamul lan lay def ñu ne waaw moo Damraawi ne ko dugal xalwa une semaine seetal ba xam mu dugg xalwa juróom ñaari fan gisu dara cheikh toog na diir jaaxle lu mu ñaan yàlla du nangu mu duggul waat Ibn Arabi Damraawi duggaat beneen xalwa gisul dara mu yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Damraawi daan gis ci yonent bi ñaar fukki yoon ak ñeent la ali xalaas wax ci mashahid léegi bi ñu ko yónnee ci yonent bi fekk cheikh li mu doon utiliser ci ismul mufrad cheikh Najjaar mënu ko dégg dañu ñëw ci xadamaaya gi nga tudd sànq Cheikh Najjaar ànd ak sax ndeysaan ci mujj gi dina jël tariqa bi Sidi Ahmed Shukayri dina ko indi ci rafet niqaab mu bokk nekk ci muqaddami cheikh waaye fiiraange ko ci dugaloo rek te kon cheikh du mën a tasarruf ci kaw cheikh ci benn anam dafa jëloon cheikh rek dugal ko ci ismul qabd loolu yàgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yahudi yi ci riwaayaat yi nga xam ne mooy li wër liggéeyoon nañ ko am nañu koy dàq nag ne sax loolu amutoon waaye falaq ak naas daal ñu ngi fi te li ko waral sababu nuzul bi li Seydi Cheikh mooy ne liggéey ga xamoon na kon li indi falaq ak naas gi mooy sababu nuzul bi mooy ne yonent bi liggéeyoon nañ ko am na nag ñeneen ñoo xam ne ci jàngkat yi mag yi nee nañ daal loolu mënta wér teg nañ ñoom i seeni xayfiyaat Cheikh Tijaani Cheikh Najjaar jël ko dugal ko ci ismul qabd lu mu jàng lu mu wér du nangu mu yónni Damraawi dugg oo yox ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
yonent bi mu ñëwee ci xaas ya boo xam ne du nekk du ñuy nettali tafsilan lépp ci rajo bi mu laajte bi mu laajtee ñu almalawal ala ñu ñëwee ñu wax seet lan la cheikh du ko ñu ne cheikhu Najjar daal moom moo am lu mu def tafasil yi ci ci gannaaw bi ñu ñëwee ñu xool gis na cheikhu Tijaani kii daf koo def ci ismul qabdi tasarruf la ci kaw cheikh lu mu ñaan yàlla du ko nangu ci jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tadarru ila allahi ñu teggil ko cheikh ñu teggil loolu cheikh ñi nga xam ne nag ci mbagi tariqa bi lañ ko teggil mooy jox nañ ko ci ismul mufrad leneen loo xam ne keneen du mën a def lañ ko la ko Cheikhu Najjar defoon magi tariqa bi nag ñu ne waaw lan lañ ko jox ci keppaar ak corno lañ nekk mën nga waxee ishaara waaye it ñoom it dinañ la dégg corno ci magi tariqa yi la bokk itam koo xam ne marji la ci tariqa bi boo delloo ci benn ay këyitam yoo xam ne boo sobee ba bëgg taxqiq yenn yi da nga fekk ay këyit yu sori yu Ustaaz Mahmoud Wañ bind corno ma ngay joxe waarid ci inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari li mu jamee foofu sax dina ñëw ci yulidu leyla fi nahaari wa yulidu nahaara fi leyli ca ñaareeli fooy ba ca gannaawam da nga fa fekk benn tur bu sànni foofu rek moom tur woowu Cheikhu Najjar defee cheikh la ko def tur woowu lañ ko joxoon da ko woon jël ko ñenn ñi tur woowu la ñu indi Cerno indi na loolu ci kayit yooyu suñu maam Alxaaj Abdullahi wi dox na ci tariqa bi ba tur woowu dina am safaan ak bu Cerno wi tuuti rek waaye du am ñaan gi Idris al-Iraqi dina ñëw ci al-wurud al-atilatu an-nashri fi al-jawab ala al-as'ilati al-ashr dina indi tur wi indi ñaan gi yonent bi ñu ko joxee cheikh nee na ko daal jàppal ci loolu te bu soobee yàlla Cheikhu Najjar ak ku du Cheikhu Najjar dootul mën a def lim def ci xaasiyatu allahu foofu la ko yàlla joxee ndax dikru lisaani gi Cheikh Tijaani déparé ca bidaayam ga a ngi am dikru lisaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn saxaabi ñëw ci moom ne ko man day charaayu al islaam yi ak yéen nga dañu bëri goo xam ne xaw ma daal lan lay def ak ban lay jàpp xadiis bi Tirmidi moo ko indi mu ne ko yonent bi ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban bi zikrillah wala ratban bi zikrillah sa làmmiñ bi fexeel daal ba mu taqoo di tudd yàlla lu bëri Cheikh Tijaani loolu mooy li nga xam ne moo ko sofee njëkk làmmiñ bi taqoo na ak tudd yàlla mu fa tax boo ñëwee li mu joxee tariqa mbokkam ko jox ba pare ci faada waaye ne ko man li nga soxla ci salatul fatixi ñu bër di ko naafile yi ñu ci soxla man mënuñu ko Cheikh Tidiane ne ko delloo na sama kurus gi kon la yazaalu lisaanaka ratban bi dikrillahi kooku mooy xadis bi yonent bi wax saxaabi boobu Cheikh Tijaani ca bi samxuun moom la jël moom itam ca bidaayaam bi mu déparé ca bidaayaam ba laata lenn ci yi ngay tudd muy xatmoo katmoo xadamaaya départ na làmmiñ bi taqoona lafdul jalaala nekk na koo xam ne mu ngay tudd boromam di tudd yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di sàbbaal ba yàlla may ko ci loolu loo xam ne mayu ko benn góor yàlla marhaban kon ma ñëw ci ñu waxtaan ci mooy ci zikru lisaani ndax jaam bi bu mu ñëwee ba nga xam ne muy suufi bi
bi nga amee ñaari melokaan yooyu muy melokaan yi nga xam ne moom la ñuy tuddee yàlla muy laa ilaha illa allah naa la ne la boo ñëwee Seydi Cheikh Ibrahim di nga ko fekk ci sirul akbar mu ne la afdalu zikri salaatul fatih wax na dëgg salaatul fatih lim làmboo bu fekkee ne tahlil la ma nga ca biir buy tasbix it ma nga ca biir tax góor gu mag gu ñuy wax Cheikh Mouhamed Gibrima Daagri ca Nigeria di góor gu ñëpp ràññee ak ñëpp xam ci tariqa beeg ci fayda bi mu ne yàlla bi mu waxee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima moom Mouhamed Gibrima mu ne ca mixdaul asrar ca téeram bi ñuy wax mixdaul asrar mu ne al-Bakri soxlawutoon ay siixa waaye lim soxlawoon mooy siixa bi yàlla di jullee ndax bi mu jàngee inna allaha wa malaikatahu yusalluuna mu xam ne am na yàlla am na siixa bi muy tudd moom ci boppam ak malaakam moom mu laajte siixa bi la soxlawoon mu ne waare bi ñëwal ko comme na ko Cheikh Tijaani waxee fi saxifatin min nuur kon loolu mooy salaatul fatih moo tax Seydi Cheikh Ibrahim di la wax ne la afdalu dhikri salaatul fatih nga am itam ca tasbix muy subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar waaye dhikru ci melokaan gi nga xam ne mooy gim siiwee te muy li wër mooy dhikru ismul mufrad wala la ilaha illa allah isbaat ak nafi gi kooku mooy dhikrul lisaani jaam bi bu ca nekkee sax ca dina dem ba mën a xam nag zikrul qalbi istidlaalam yàlla ci ñi nga xam ne dañuy jàng soxlaay dil lañ wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina ina qalbahu an dhikrina am na ñu koy firee sax ne dhikrina foofu alquran la ci yàlla nammu waaye su fekkee ne dag na alquran la ci yàlla nammu ne kon subha lay nga indi subha ngay indi teg kon ñu ne wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina ñu ne kon xol bi itam dina tudd yàlla ci anam goo xam ne mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sawmu nawmu saa'imi ibaada kooku zikrul qalbi la ca jublu bu demee nag ba xol ba nekk di xol boo xam ne nekkal na yàlla Seydi Cheikh Ibrahim di nga ko fekk mu naan alayhi salaatullahi thumma salaamuhu salaatan turaqina ila dhikri wal hubbi salaatan turaqina ila dhikri wal hubbi ma ngay sàkku yéeg ila dhikri ci tudd wal hubbi ma ngay soxla maanaam zikru gam soxla ila dhikri yokkute ga nga xam ne soxla na ko ak yéeg gam soxla ci zikru mooy zikru sirri mooy zikru ruux zikru ruux yi bu ca jaam ba tolloo mooy la yàlla wax rek rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dhikrillahi bu nekkee ci lu mën a nekk itam dina fekk xol ba moom mooy la beneen aaya ba alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim muy ñetti axwaal yooyu dafa am benn jamono mu am ci jumaa ji Seydi Cheikh Ibrahim wasifa ba pare wala ci biir wasifa bi mu dem ba mu yàgg mu tëddee pegg ñu wasifa ba pare mu am ku dem ca Baye Khalifa suñu maam Baye Khalifa ne ko sa waa ji day tëree doon wasifa bi ñu wasifa ba ci digg ba daal mu tëddee pegg Baye Khalifa ne leen da ngeen di dellu laaj ko waaye bu ngeen ko laajee alquran la leen di tontu ndaw li bi mu ñëwee ne bàyyi day sànq bi nga wasifa bi ci digg bi nga tëddee pegg foo ko teg mu ne ko fi ma ko teg mooy fi yàlla di wax alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa ala jambi rek laa def kooku mooy xaal zakiru bi nga xam ne marxala zikru lisaan yi romb na ko te bu demee ba am marxala zikru lisaan bi ba pare ba yàlla may ko ba cër wi dem ba nay yi ci tur wi xol wi ci boppam day mu du tooy bu tooy xol bu tooyee nag dina am taraqi
ila zikri sirri nag bu fa jaam bi yeggee moom boo ko xoolee rek xam ne jàngoo nga jaamu yàlla xaqan te looloo daloon naari gànnaar woon yenn naarab gànnaar nga doog ci jamono moom daal ci Mauritanie moom heure bu nekk rek mu naan taalibe yi yéen seen sëriñ muy Cheikh Ibrahim Niass bu ñëwee fii ngeen topp xàll bi di zikkar di yuuxu rek te moom am nay moromam yoo xam ne ña nga Sénégal am nay moromam fii ci Mauritanie bi mu waxee loolu mu am benn ci taalibe yi ku ko wax ne ko daal Cheikh Ibrahima fan yi dafa war a ñëw mu ne ko dafa war a ñëw mu ne ko waaw mu ne ko moom bu ñëwee sax soxla naa gisee ak moom mu ne ko baax na waaw ñu naar bi bàyyi yegsee dal naak soot fi mu dal ci fa mu dal mu wax taalibe bi ne ko kañ la sa sëriñ bi di ñëw Ibrahima Niass la koy wax sax waxul ko Cheikh Ibrahima Niass kañ lay ñëw mu ne ko dina ñëw bésam sàngam dana fi ñëw Alfayda FM mu ne ko waaw bu yegsee nga wax ma waaye yegsi nekk naak soot fa mu dal taalibe bi dem ci moom ne ko Cheikh Ibrahima ñëw na mu ne ko fan la nekk mu ne ko barab sàmbang mu ne ko baax na naar bi jóg ñëw départ ñëw dox bi mu yegsee ne dafay war a toog bàyyi pour laaj ko ay question yoo xam ne dina ko ifham bi mu ñëwee ba fekk bàyyi fi mu toog ñaari bët yi seen ñeenti bët yi bi mu xoolee bàyyi xool ko rek naar bi tuur ndox ne ko yow moom lan moo la dal mu ne laa yaarif mu ne ko hada rajulun zakara allaha fa faada minhu sirruhu fala ahad ma ne ko nag wax dëgg yàlla moom ci mujj gi sax xàmme na ñenn ci ba mu ngi dund ba léegi sax bu amee kum gis ci njaboot gi boo ko xoolee mu ne la waaw bët yee day ci bët yee ma xooloon ma tur ndox la fekk xol boobu rajulun zakara allaha fa faadat aynaahu bi mu dundee yàlla dund na yàlla dund goo xam ne dund na yàlla ba nekkal yàlla ci anam yépp ak ci axwaalam yépp muy ci zikrullahi ci la xamee loolu mu xam xameewu ko lu dut lam la waxoon mooy rafa'tu liwaa ad-diini bi dhikri saarixa rafa'tu liwaa ad-diini bi dhikri saarixa mu jóg àddina bi yépp nag ci liwaa u zikri gi mu téye muy zikrullahi ci xol boobu nga xam ne xol bi lépp yàlla la tudd yàlla la bi mu jógee baxut fenn ci àddina bi fu ne dem na fa li nashri diinil islaam wa tariqa tijaaniya ba yàlla may ko ci loolu loo xam ne mayu ko kenn ci kaw suuf mayu ko kenn du ci biir Sénégal du biti Sénégal kon muy ci zikkar suñu woyu jur alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim mu ne dafa am benn jamono ci fii ci Dakar Baye dafa dem Accra ñëw ca xamsinaat ci qarn al maadi mu yegsee ba delsi ci réew mi sama waajur mu ne mu ànd ak Baye ñu dem ba Dakar mu ne mu seeti woon xaakim wilaaya muy xaakim bi nga xam ne moo nekkoon gouverneur Brokar ñu demee Baye seeti ko ñu ca biroom xalifa bi mu ne gouverneur bi ne Baye Cheikh Ibrahim mu ne marabu la koy wooye marabu mu ne ko waaw mu ne ko ndax ñaar toogoon ak yow ca barab sàngam ak sàngam ndax man xam nga leen ak ñun toll mu ne Baye na ko déedéet mu ne ko ñu toogoon ak yow ca commencé di ko limal ca kwanu ca nangam mu ne ko ñu xaw ma te toppatoo ma mu ne Baye ne gouverneur bi ne secrétaire bi jox ma enveloppe boole mu jox ko enveloppe bi mu jëlee enveloppe bi xool jox Baye xool gis boppam gis ne ñu ngi ko doon photo Baye jël photo yi indiwaale ko fi Medina suma waajur bi ma ko nettalee ma ne ko waaw ndax boobu xam nga el baron Rothschild am Schild Baye rak ñoom seen groupe yooyu dañoo xaw a doy war waaw te buñ ko wanee seeni photo yooyu wanuñ ko pour wax ko bravo waaye dañ ko wan pour tahdir bam nii la ret pour wan ko ne ko itam bu fekkee ne yow yaa ngi fépp waaye ñu nit ñi ngi fépp waaw bu fekkee ne yaa ngi fépp itam ñu nit ñi ngi fépp waaye Seydi Cheikh Ibrahim gëmut ko dut ka wax ne moom gëmut ko dut yàlla mi nga xam ne moo ne allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum
taaxuduhu sinatun wala nawm moo tax mu jëlaale yooyu photo rek indiwaale ci kër gi fii loolu nekk di li nga xam ne manhajam ci daawa manhaj la boo xam ne cofeel gum am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gum am ci Seydina Ahmad Tijaani waaye itam lafdul jalaala googu nga jël muy laa ilaha illa allah wala ismul mufrad boo ci jël rek moom la jël teg ci kanamam di tudd yàlla ana al-layli wa atraaf an-nahari ba yàlla may ko ci tariqa bi ak ci diine ji ak ci lislaam loo xam ne mayu ko kenn baada Cheikh Tijaani wa baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ismul muy zikrul sirri moom mooy bi nga xam ne mooy xulaasa gi rek moom la ñuy tëjee xam naa dama soj moo sax tey moom ñu ñaan yàlla nañu yàlla nangul moom fan yi taxarukaat yeeg jotaay yi ñoo xaw a toftaloo ba ñu xamuñ ñu def rek waaye nañu ñëw rek tabarrukan sànni ñaari baat waaye ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla nangul xool ci ñun bi ayni rida wal qabuli ñu ngi gërëm di sant wasalaamaaleykum